dal leen ak jàmm yéenekaay bi di enquête dikkaat na ci wàllum affectation magistrat polémique nag ak ba coow lu bëri la nga xamante ni si moo dal dee juddu la justice naka soldé na ay comptam gannaaw bi ñu doon amal ay assemblée générale Ismaïla Madior Fall fa la yëkkati ay kàddu nee naka nañu bàyyi di considérer ay affectation ak i nomination mooy Dakar naka ñu jàppee ko loolee nag ay sanction daa fekk ne liggéey bi moo ko dal dee laaj président union des magistrats du Sénégal naka moom dal dinaa yokk ci xar mi xawar naka nee naka nañu bàyyi nag li nga xamante ni si moo di consultation à domicile Ousmane Simer Diouf ne naka amul benn permis justiciable boo xamante ni mun na guider action judiciaire buy imposer juge bi naka mu dal dee jël benn décision bu ko dal dee neex yéenekaay bi dikkaat ci Ousmane Simer Diouf bi nga xamante ni si rempiliwaat na naka ci kaw bopp union des magistrats du Sénégal gannaaw assemblée générale moom Ousmane Simer Diouf boobu moom lañ ca tegaat naka yéenekaay bi dikkaat ci boobule assemblée générale ubbil yéenekaay bi Les Échos nee na magistrat yi nag ñu ngay réclamer justice ak des assises yoo xamante ni war nañ ko amal maanaam ab ndëpp bu yaatu woo xamante ni si war nañ koo defal mbirum yoon ñoo ngay déplorer naka li nga xamante ni si moo di consultation à domicile yi nga xamante ni nee na coobooy ak harmonisation âge de la retraite dans leneen la ñu wax ci biir magistrature boobee nag nee na nag ñi nga xamante ni ñoo gën a féetee ndaw ñoom ñooy dem retraite bàyyi ñi nga xamante ni si dañoo màgget ba xobidaas loolee rek moo am ci magistrature du Sénégal renouvellement jëm instance su PDS naka fii ak juróom benn weer ñu jëm ci élection présidentielle mbir moomee naka bëri na ay coow libéraux yooyu naka ñoo ngay dénoncé ñaawloo ko naqarlu ak décision yi nga xamante ni daanaka tegul fenn lourde de conséquences ñoom nag ñoo ngi sa joxoñ baaraamu tuuma Karim Wade ne jàpp nañ naka moo nekk ci gannaaw loolee naka absurde ab conséquences yoo xamante ni si mun na koo jël conséquences fâcheuses naka qui peuvent se produire yéene kaay bi ne naka boo moytul ne daal parti démocratique sénégalais Sénégal boobee nag ak li nga xamante ni si moo di magistrature contre la justice naka attaque contre la justice fonctionnement yéene kaay bi nag Ismaïla Madior Fall naka daal dina syndicat ordonnance de l'UMS nag Ousmane Simer Diouf nee na magistrature boobee mënta nekk cible permanente jëm si justifiable Ismaïla Madior Fall nee na malgré naka li nga xamante ni moo di menace de mort ak xubtal yeeka xabtal yeeka tiital yëpp taxul naka magistrat yi moom téye nañ bu baax a baax dem ba def leen liggéey naka vox populi di ko feelu te naan naka UMS nag union des magistrats du Sénégal dal dinaa fixé ay limitam ay dëgg yu weqat nag la Ousmane Simer Diouf dal dee yëkkati nee na magistrature boobu mënta nekk ab cible permanente jëm ci justiciable waaye itam nekk loo xamante ni si ay fait ya ñu koy reproché ce qu'en dit ministre de la justice Ismaïla Madior Fall nee na nomination yeeg ak appel boobu naka nekkul loo xamante ni si ay sanction la yéene kaay bi dikkaat ci leneen moo di Malick Gakou mi nga xamante ni si tàmbale na tournée de parrainage am bëgg naa ut ay parrain ngir bokk ci élection yi Mamadou Ibra Kane moom nag moo ne 12 défis majeurs yoo xamante ni si teg na ko si table yi ngir bu doonee président de la république mun koo jonte Abdoulaye Wilane porte-parole PS nee na naka moom moo ngay déclaré la xewoon ca géej waaye naka Fallou Ndiaye boobee ñu dal dee faat naka di tuut tànk boobee yéene kaay bi di l'Observateur nee na police scientifique naka mu ngay piste ci ADN maanaam ay ADN la bëgg a sukkandiku bu xam rek anakan moo ko faat ndax mbir mooma ba léegi kenn xamagul anakan moo def jëf ju ñaaw jooje l'Observateur yéene kaay dikkaat na ci l'Observateur dikkaat ci leneen te moo di rek élection présidentielle dal dee jëm Serigne Mboup nee na candidat la mu xam ne rek moo dafa bëgg a wan ndongo daara yi ne mbir mi mën naa nekk te mën nañoo bokk système bi bu fexe rek bu accéder ci mboolem poste ay conviction maanaam bëgg-bëggam mbirum Sonko ak relation Macky Sall loolu lépp naka Serigne Mboup maire bu Kaolack dal dina koy becc suñu naataangooy l'Observateur yéene kaay bi naka dikkaat ci mbirum doy waar coow bis bi na ay immersion jëm ci soirée tori do Ngoné Ndiaye Guèweul nee na challenge concours lëmbal naka si ab 100 000 francs boo xamante ni si moom lañ tekku dal dee gagné yéene kaay bi ne wàllu mbaxal ak ngurbaan loolu yëpp naka servir nañ ko foofee mu nekk nag mbir moo xamante ni yéemi na lool li yéeme libération yéene kaay moo ngi koy xëy di fësalaat naka dikkaat na ci mbir mi nga xamante ni si moo ñeel naka Juan Branco yéene kaay bi libération nee na am na arrestation bees tàq boo xamante ne enregistré nañ ko yéene kaay mu ngi ñu koy nettali nee na njàkka loolu nag xaritu benn maire bu faat xaritu maireu Sangalkam bi nag moom naka si guddik biig lañ ko fekk këram naka dal di koy jàpp ndax jàpp nañ ne moom dafa bokkoon ci ñu jàppal tànk Juan Branco ba mu dugg gaal googee nar a jaar Mauritanie dem ca France teg nañ ko loxo keneen ka ñu teg loxo moo di mbirum Mama Koundoul ak ñi nga xamante ni si ñoo ànd ak ñoon ñëpp nag déféré nañ leen niki tey ji lañ leen war a déféré lañ leen di toppee moo di association malfaiteur escroquerie à la grossesse ak complicité mbir moomee nag mujjee naa yegg ci yoon ba Mama Koundoul boobee nag yoon dal ci koom lii yëpp lu ko fi jar libération ne déedéet pareegul de brigade de recherche bu Dakar nag jàpp na Yacine Diagne moom nag ci Mojib la bokk arrêté nañ ko gannaaw bi nga xamante ne placé nañ ko garde à vue pour association de malfaiteurs relation avec entreprise terroriste moom nag fi mu toll nii yoon ne na ko ciix ñu jël yor nag dikkaat ci sortie médiatique bi nga xamante ni soxna yi Ousmane Sonko ñu ngi ko doon amal dañu interpellé rek moo di première dame waaye itam ñuy sàkku rek ñu daal di libéré booleem détenu politique yi nga xamante ni tëj nañ ko ci kaso gi yor yéen kaay xëy na see dikkaat l'évidence yéen kaay mel ni naka kuy kookali Ousmane Sonko nee na opposition bi nga xamante ni si Macky Sall réduire na ko à sa plus simple expression fi mu toll naka Sonko touché Bougane mooy diriger résistance fi mu toll nag gars yi nee nañ moo appauvant cay Bougane wax ci suñu làmb yéen kaay nag ak Ama Gris bi nga xamante ni fi mu toll jàpp nañ bés ba benn fan ci weeru
octobre lañ ko fas yéene bëre. CNG nag maintenir na moo ngay maintien waaye itam di dànkaafu ak ki nga xamante ni si moo di mbër yooyu nag. yéene Maysa Ndiaye premier vice président bu CNG Gris Bordeaux ne mën na subir ak amende wala sax suspension. contrat bi nag dañ ko war a respecté ci mboolem parti yëpp nag bu combat bu bi dal dee am. beneen ku am combat bu doon jaloore nag bu fas yéene doon menace nag ci VIP bi moo di Franc Ndiago. yéene kaay bi ne 12 combat la am 12 victoire kooku mooy mbër dëggantaan. ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg.